waa ji moo nekk premier góor bu ëmb dans l'histoire benn histoire bu con. moom kat il est enceinte de son mari mais nag transgenre la pour ñu xamul transgenre je vous explique. transgenre dafa nekk jigéen ñoo xamante ne nii ils se sentent homme wala góor ñoo xamante ne nii ils se sentent femme léegi nag ils font des opérations chirurgicales yoo xamante ne nii dañuy dem ba nduróog góor wala ñu nduróog jigéen cela veut dire que ku jigéen ki day changé wu nekk góor ku góor ki changé wu nekk jigéen. ñooñu kat la ñuy woowee transgenre. waa ji kat moom transgenre la cela veut dire que jigéen la en vrai maanaam ci biir yaram mécanisme yëpp mécanisme jigéen la yor mais apparence am bi apparence góor la. léegi par la suite nag ci la ëmb jëkkëram ji moo ko mujjee ëmb léegi il est enceinte. mais ci grossesse bi nag dafa attiré woon l'attention sur lui parce que c'était la première fois que ñuy gis góor bu ëmb maanaam ku xamul ne kii transgenre la day étonné wu. mais ëmb bi nag dafa am problème parce que dafa gisul woon médecin boo xamante ne dina ko mën a suivre cela veut dire que médecin boobu bu nangu ci responsabilité suivre benn grossesse transgenre. moom kat malgré que jafe-jafe yu mu jàkkoonteeg ci ëmb beeg yooyu yëpp parce que amul woon médecin bi ko topp ak yëpp moom kat il a eu à accoucher ba am na doom moom moo nekk premier homme boo xamante ne nii am na doom mais il était transgenre.